acca bisimilah jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm jiitu jàmm topp ñu ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen saa su ne comme ki nga xamante ne mooy Alaaji Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo organisé bés bu rëy grand combat bi nar a dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne mooy Mor Kankang waaye combat bi nga xamante ne moo ñu fi indi tey mooy combat bi ñu ñor gonek Yoff gi gonek Ngor gi gonek pencub Lebu yëpp tey jii nii dundaloo nañu ambiance dundaloo ñu li nga xamante ne mooy cosaanu Lebu ci biir ndox mi ñi daawul woon tiit sax tiit nañu bi boto bi xawee kii dégg naa idi muy laaj gilet waaye birigal nga jëm ci bés tey ñu fekk la ci say biiri mbokk lan moo waral tey jii nii choix boobu ak lan ngay wax ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo la teewal tey. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sant yàlla julli sonante bi di sant suñu ñaari waajur waaw di jéggalu tamit ci biir yi ba waaw ñu ngi jéggalu dëkkandoo yëpp waaw xam nga di nuyu am na village yëpp waaw du nuyu waa Ngor yëpp di wax kontaan nañ bi baax a baax wàññil waaye parce que lii sas la quoi wax dëgg yàlla nga wootu ñu wuy si la rek sas la quoi parce que wootu ñu wuy si la yombut mën nga loué siège mën nga loué matériel mën nga loué yëpp mais ay nit kenn mën leen loué kon sant yàlla quoi fii ak taalibe rek nga fi mën a jaay mu saf ñëpp kon xam nga rek loolu lañ ci sax nekk si rek ba fi ñu bëggee ñu teg ñu bët suñu borom yegg lañu fi incha allah rabbi ngay waaj combat ba mu des 4 jours nga woote open press lan nga ci jublu parce que dañ ko namoon parce que programme nañ ko fii xam nga rek biñ programmé suñu borom dogal ñu nangu dogal yi xam nga rek annulé ko tamit ñu amaat combat tamit daa war tamit ñu biisaat ko si parce que lii dafa bokk si lii xam te ne mooy dundal culture parce que ñun fu ñu taxaw rek lébu bi la ñuy représenté di woo tund lébu yëpp nag si combat bi le 22 incha allah ñëpp ñëw incha allah ñu ambiance incha allah dem suñu borom may ñu dem incha allah lii da ngeen ko namoon mais nga jëm ci bés ba nga xamante ni ñëpp nee nañ sa ndaataango ngay bëreel nga tàmm di bëre combat yu yàgg combat yu metti am ay kaawoo waa ji ne la ñi nga doon bëreel di leen dóor ñuy daanu man bokkuma ci waaw ñaari góor bu ñu taxawee nit ku naan ragalu ma la rek am na lu muy sóor si yow comme comme mu ngi sóor loolu noonu si man bés boobaa na ma xaar rek incha allah man ma jaar jàll incha allah lii bu ko comme bi la pourquoi nga bëgg mu xaar la waaw comme que dana man mooy loolu na taxaw xaar ma rek liñ fay def incha allah maa ko fay def mooy loolu kañ taxul nii wax la mu la waxoon dégg nga ko te xam nga ko fan la wax ji yegg non am na tontu yoo xam te ne jëf moo koy wane du lépp la ñuy wax bés boobaa incha allah li ñuy andi incha allah boobaa bu taxawee rek dina gis incha allah à l'état actuel Birigal pare na waaw loolu dama lay bàyyi yow nga xoolal sa bopp rek non man mënu maa gis waaw parce que boo xoolee yow ni ñu def yii yëpp ak pare rek moo ko fi woon parce que pare nañ ak lépp incha allah xam nga bon pare lépp man su ma pare woon lii dina topp def la ñu waroon def yëpp incha allah le 22 incha allah dañuy dem jëli rek andi incha allah waaw nga fas yéene ànd ak say mbokk dem jàkkaarloog moom le 22 incha allah fële ca arène nationale arbitre génn seen diggante waaw ko gën a entraîné rek gën a jël ay coono gën a def ci làmb yi rek yàlla na ko suñu borom may dem lan ngay wax say supporters ak ñi nga xamante ne tey jii nii yaakaar nañu ne Birigal war na leen indil ndam non man yàlla bu yàlla tas yaakaar mais li ñu entraîné ndam rek moo ñu war incha allah di ñaanal tamit kulluxum ñi am combat si équipe bi yëpp suñu borom may leen ndam ñi ngi waajal fëgala aussi di ko ñaanal yàlla bu baax a baax suñu borom may ko ndam fils day bo aussi di ko ñaanal bu baax moom la 25 bi lay bëri suñu borom may ko ndam lu kawe njortam di ñaanal aussi tamit Siteu bu Ngor le 12 janvier incha allah am na combat xeeru Ngor numéro 2 aussi am na combat mais amagul nag di leen ñaanal ñoom ñëpp ndam ñi amagul combat si équipe bi suñu borom may leen combat incha allah promoteur bi tëgg combat bi nee na billet yi 3000 rek la koy def ci côté mobilisation ak côté li nga xamante ne mooy jàppale Birigal fan la ci toll bu dee mbooloo ñun amuñu si xel ñaar mais li ñuy woor rek mooy autorité Ngor yi xam ne ñooy doo biir Ngor fii muy tànk sax laay wax Ngor Wakaam bi wax Almadi Travaux ñoom ñëpp képp kuy autorité dégg sa message bi rek ñu ngi lay woo ngir yàlla war suuli xam nga rek lépp loo def rek si jeunesse bi nga ko defaat parce que ñun amuñu ay moyens suñu bopp ñun duñu def lu sàkk xam nga rek di ñaan encore une fois parce que mbooloo mi yëpp il faut xam nga rek ay moyens quoi wax dëgg yàlla parce que fii ni ñu préparé lamb daa métti trop yaa ngi gën a xam Pikine dañoo xaw a sori moo tax loué carré jindaay bii xam nga yooyu yëpp day xaw a compliqué quoi mais ñu ngi owaat autorité Ngor yëpp di owaat diaspora bi aussi ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi xam nga rek affaire yi yembagul mais ñu ngi leen woo ñoom ñëpp 4 jours moo si des 3 jours ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ñoom ñëpp ñëw jàpp si combat bi incha allah adversaire bi ngay bëreel dafa xaw a méngoog ñaari adversaire yi nga mujjee bëreel loolu lan la def waaw man Pikine dama faa siège comme que nee na man bu mu duggee Pikine incha allah dama fa duggaat Pikine incha allah naa fa jëlee roi des arènes incha allah mairie lañ fa am mairie Pikine mairie lañ fa am Seydina Mouhamad jinne moom mën dëmm safu la wax moom jëmm ginaar nag ak téel yi mën nañoo toogandoo di for nii mais bu naaw jotee xam nañ ko war a naaw barki Seydina Mouhamad
entraîné gi jouru tabaski sax dafa dem entraîné gi nit ñi la ne ko yàppa mu dem entraîné gi kon kii amuñu la ñoo tuut si moom birig demal jëli ka acca kuy naawoon neex a sandi supporters yi dégg nga li ñu wax ñu ne jouru tabaski sax entraîné na ko waa ji li mu waxoon dafa mel ni moo ñëw de mosoo am combat bu toll nii non du affaire de combat bu toll nii man c'est que balaa lamb sax damaa doon sportif xam nga sport doo xaar ba am lamb di entraîné ñun chaque moment dañ ci ne parce que ñun bëgg ñu baisse de forme quoi wala jël ay affaire di yokk ay volume ñun dañoo bëgg di entraîner progressivement xam nga rek volume bi di ñëw naturellement quoi wax dëgg yàlla am na benn message bu nga xam te ne dama ko fàttewoon laa te moom laa waroon commencé di ñaanal Xeeru Ngor numéro 1 waaw fa mu tëdd du place am quoi wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jóge fa na mu gën a gaawee autorité Ngor yi tamit nañ ko geesu quoi wax dëgg yàlla parce que ñi nekk képp ku yeewoo Ngor tamit te nekk foofu noonu rek ñu ngi lay ñaanal yàlla xam nga rek suñu borom génne la foofu na mu gën a gaawee quoi wax dëgg yàlla acca waaw loolu am na solo Xeeru Ngor doon nit ka nga xamante ne bokk na ci ñi gérer sécurité Ngor bi te gis nañ ni namm nañu ko te wéetal nañu te li mu fi bàyyi jamono ji ñu nekk insécurité bi bari na lool ci Ngor te bi mu fi nekkee loolu lépp amu fi woon suñu maam yi suñu yaay yi dañ doon yeewu fajar di dem di julli ji ak suñu papa yi léegi suñu papa yi pour ñu yeewu fajar dem julli ji sax dañuy xaw a am njàqare kon Xeeru Ngor ñu ngi koy ñaanal di ñaan képp ka nga xamante ne message bi dégg nga ko nga ñëw dimbali ñu ci jàppale ñu ki ak booleem détenu bi nga xamante ne nekk na ci ginnaaw am problème ak yoon rawatina Albarka Kayre ak ñeneen ak Xeeru Ngor gars yi taxawul leen mais birigal dañuy ñëwaat ba léegi ci bés bi ndax bés bi dafa nekk bés ba nga xamante ne ci yoonu làmb la làmb ji fan la war a mën a yóbbu waaw fi ma war a yóbbu damay bu boobaa après ngeen xool fa la ma war a yóbbu mais man liñ ma sant mooy entraîner bëri daan kon waa ji moom du am dara day daanu waaw nu mu def day ñaax xanaa déggoo yaa dëggantaan noonu la def day ñaax bu bëri waa ji lu mu def day ñàkk waaw day ñaax loolu la yàlla dogal su ko defee ci doole bu ko defee si doole yow xool nga ñaari jëmm yi xam nga ne man dooleem c'est depuis sa naissance depuis sa naissance la doole yi teew barki bu ko tegee ci bëre bu ko teg lu mu xaar ci na lu mu ko yàgg teg na. ñàkk man na ñëw rek incha allah taxaw rek na yor ñaari tànk ñaari loxo rek bu boobaa ñu jëflante ku gën a ñeme ku ëpp fit ku gën a soxla combat bi yàlla na ko suñu borom may ndam bu la ëppee mbokk ëpp ay mbokk man mii juddoo si réew mi maa ngi si réew mi saf saf ak ngaw xorom bi alxuraan yaa ngi borom kap Idi Lo gars yi nee nañ waa ji nee na ci doole la koy teg mbaa mu teg ko ci xam-xamu bëre nee na li muy bëre ak li ngay bëre du benn yow da ngay bennal te moom day jéggi di dem waaw ku dàq bëre ku dàq xeex ku dàq lépp yàlla ko suñu borom may ndam loolu koy daa jeex lay wax ku dàq xeex ku dàq bëre ku gën a daj ay coono ku gën a ñeme ku ëpp fit ku gën a soxla yàlla ko suñu borom may ndam loolu koy ñaan ko nangu la kon gars yi le 22 la incha allah fële ci arène nationale ni ngeen ñëwee fii nag bëgg naa suñuy génn fii na mel noonu mbaamu raw ko fuuf ndax combat bi fii dama ko bëgg a jël taaral télé bi taalal image yi kon ni ngeen génnee tey ngir yàlla génnee leen noonu mafia deux roues bi ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax a baax birigal Sa Touba tey li nga fecc non kenn xamul sant bu baax ñi nga xamante ne mooy staff bi quoi ci soo ba léegi ñu ngi woon fii xam nga rek di préparer yaatal xam nga rek géew bi moom yaatu lool ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di wax leen rek liggéey bi muy continuer incha allah la bindee incha allah xam nga rek ñu dem jëli incha allah rabbi quoi xam nga di gërëm Adrame sunu borom sunu maakan Adoso Gayen borom tako sax kere yu neexi Gayen xam nga moom day jàpp si combat bi xam nga rek daa bàyyi liggéeyam tëj xam nga ñu fi gis ne muy taar moom la quoi grâce à jëmam quoi ñu ngi koy sant bu baax di sant staff bi yëpp di woo waa maire bi aussi muy Mama Gueye Ndiaye aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax ñu xam ne ne doomu Ngor ñoo xewle xam nga mu ñëw jàpp si combat yi xam nga rek jënd bi jënd loué carré parce que ñun soxlawuñu xaalis ñun nu booy amee xam nga rek ñëw massivement xam nga rek jël dugg si carré yi nekk en sécurité jël seen ay billets dem stade ñëw loolu rek lañ soxla ñun soxlawuñu dërëm bu jëm suñu poche parce que ñun lu ñu am dañ koy investir si lamb ji ñun xaalisu lamb lekk guñu ko léegi nii wax dëgg yàlla ñun lu ñu am si lamb ji lañ koy def barke alxuraan lamb ji day jeex sax ñu desaay bor loolu ngir bëgg rek moo tax te xam nañ ne ñun à l'avenir am nañ ci yaakaar te nit ki booy investir da ngay investir loo xam ne da nga koo gëm te ñun gëm nañ dañ ci lekk par la force bu dee bëri ak doole ak entraîné rek moo koy may barke suñu tubaab nañ ci lekk par la force parce que suñuy naw la rek fi na autorité bii Ngor fii maa ngi lay woo di xam nga rek di woo ati maa ngi koy woo bu baax a baax moom daa yàgg jàpp si combat yi dañ koy woo encore une fois mu ñëw jàpp si combat yi bu baax a baax a baax di woo ñëpp kulluxum xeebuñu kenn muy góor muy mag jigéen alsan okola dañ koy gërëm bu baax a baax a baax moom mu combat taxawee xaaral mu laaj moom si boppam moom mooy woon ne ma booy kaay jël seen fi am kon kooku yéene na ma ko waaw wax dëgg yàlla te yàlla nañu yàlla dimbali rek bañ am man ko fay bor te dañ koy ñaanal yàlla incha allah rabbi
jaajëf. waaye di woo Tara aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax di gërëm aussi waa écurie bi aussi parce que xam nga rek contact yi durant boobu léegi métti woon na trop di gërëm encore une fois Péri bu Diop tey si fajar rek si boppam bàtti suñu waa xam nga doon pa ba pare des ginnaaw di yow fajar di ñëw entraîné ndax ñun loolu yomb xam nga dañ koy gërëm bu baax a baax a baax moom doonatul sax entraîneur moom papa la doon parce que dañuy woo bu dul làmb sax xam nga rek du ñu teg si code kon kooku ñun amuñu fayam quoi di leen gërëm encore une fois yéen journalistes yi def déplacement ñëw ba fii xam nga pour jël image ñu ngi leen gërëm bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp ku ma limul rek xamal nga ne xel moo fat mais incha allah lépp liy war staff dinañ def délégation ku ne ñu dugg bi si biir kër fëgg xam nga rek incha allah quoi wax dëgg yàlla ñëw soo la xaar ñu le 22 ñu ñëw